Académie Diffusion waxtu may addo ngeen di tewlu mo jot fi ngeen nek ak liko weur jekal len toga yi firi nopi ñu tax tak écouteur ma fassiyene len wolbeutil xibaar yi li sa rafas bokku na ci Bastiouk Ambongo ak Ndiolé mi ñu duggal ci rabbi tax mu yakku waral ba wa akhlu jonkan day brik baabu mu def emal gaaka ci wa geer gi yi am kilifa ak chat gi suñu fa yaay waral ba ñu songu fo alkat yi ñaf seen xon tax ba baxaw mi defoon wër na laal nañ la laaké grand yi fi nekkon di doxal te seen so musul def effet ci réseaux sociaux nak tambalé na ñu tisu am sax ñu ci dem bay bëgg xaru yalla naaté wali mi sek accident ñu job ci mbalax bi ba tey ko seen loxo waral ba grand yi ken joxatu len nopp way Ousmane Dour andona ak wa super yewi étoile don jema forcé jibi khalifa mbay nekkon ci guitar solo bi mbay deccé fay ci sabari assane oumar cham ci taba bi ayna blondé sam don awu ñu way fa live réseaux sociaux ouraga opel asaman jant leer ma jallok satellite satellite won ma fenen fen dina liggey ba am luma jëndé satellite nangam nangam bandilemi mignon tfm don faram fatia ak baye ngeñ xew xewu jamono da fa xass wa gfm bañu rap waral ba pap mer ba fuddu yekati badam ci kaw neena yousou baye rakam yek domam yimi def ay directeur ñom domu jamburi ñu baye len ci journaliste bek animation bi tax ba lu ñew dal sen kaw gabriel kan kanara mi dag buñu calphone ak bop jawriñ bu yoron jigen ñi njabot yek ndaw ñu yobale ndax gabi mo fi xon ni jawriñ bi lach la ndax bam ko sété ngir mu jappalé aji sarale jawriñ bi la lak ndax neena da am jëkëri gi dom te boy passé fi dañu mbamé ginaaw ba bandi dakar bi radio xet fm alal ba ci goudi mbay pata xeyna aljuma ci fajar tontu bandi lami ne ku rew la te badola te suko maytul dina ko news babs texene boy bandi yag na len corrompre ngir ñukay inviter tax mu daan drogué wu suy ñew teewul dañ ko daan gérer mbay pata jéxal ni bartelemi ngom def na fa fanwéri émission ak juroom ñaar digënté 2016 ak légui te ñent ci admi la bartelemi nak mel na babs ci cadre yoyé tax mu tekki ndombal tankam ci radio bi ndax neena munta bok xey kuy foni sagar maki yegle na ni day def ñettelu mandat kérok bamuy dajé kurel yu taxaw way jëfëndiku yi ndax président néna fa dina jël at bu jot la 15 mars bëss bi lamu dog ak ñu waxtané dundu gi te fi ak 2024 ben 15 mars mo fi dess muy bu 2023 wa benno yi bokk am yaakar mi délo len sa ndombal tank député ndaw ci sancé na ba jek wolu yelwat ko xibaar yi ngir tontu len maire bi nak xam len na fa ni genn na benno ni di neko dulu bes la wax lenen mune maki amul droit def ñettelu mandat ñu ni ko xam nañ ko ba mu ne day bokk élection 2024 yi nak ci la ñëpp gado sen micro dem sen yoon ndax nenañu gu mënul gagné grand yoff ñu toxal ko kawlak mu jël ndadé kan mo koy xol diko denk rew ci tontu yi ba legi ginaa ba bandi bi dajé kaas bir tfm wagay jakarlo won nañ don ci joxe sen xalaat way lu jaxal ñepp ay charge chapelain nangu son addu ta bañ ko joxe cadeau da passe bañ ko wawé téléphone laj ko lu waral mini doxale lu ñu xamal nak moy mok bandi le bi ño bok bigit biñu jëdde xéssal da day ragal ñu tassé fa mu door ko gol Ablaye Balde mi ñu dégg commission défense ak sécurité sa penc mag yu réew yi gëdd na ko ndax néna fofu ligay jël cadeau day bari té la miñ bi da tag kon du may gi bartamam jaar ak abdou bara fuñu la ngamu waral ba maki mu ci ko neexalé apix conseil des ministres bu mujju bi président jox jambek sabu major ngir mu rag khalifa karim bañu set ndax ñu feex waral ba wa langue politique bi nek ci ndiakare ndax neena ñu maki xapati na ci walu ciéré yewi bi souf maki mi soga jël rew mi fal na gouvernement tan yenn ci jawri ñi ñu toga kurel yi nga ko way jëfëndiku yi laaj leen ngir ñu wax ko lu fi président wad deful ak lu ñu soxla ngir mu tambali ligéyam bako ñoo ñu waxe jafé jafé askan wi nak maki da jaxlé ba laaj leen kon mom lu mu fi def vétérinaire yu saytu mala yu fièvre yu ñu warta faat ak ndawal yu baax yu ñu wara lek ñoo bëgg seen loxo waye njitu sérance jël na dogal né na gaay di ray day jaay ndax réew mi mënuñ togg duñ jëfëndiko ndawal ki jité syndicat wu docteur mala yoy nak xamal na askan wi ni yap bu sax bu ñu lek rek nañu xam ni bu ko dina li mo fi gënon na fess ñu leen wax ni ngeen tekki écouteur yi abonné aimer commenter partager ñu leen di dig dajé ci yeneeni wëlbeuti xibaar jàngeen jëf